mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sàkku ci moom ndimbal ak mu jéggal te ñaan mu musal ci ñaaw yi suñuy bakkan ak way ñaaw yi suñuy jëf yàlla bi nga xam ni ku mu gindi kenn mënatu laa sànq waaye ku mu sànni kenn mënatu laa gindi waaye di seen amul benn buur bu dul moom rek lañ war a jaamu nga jëriñ ñàkk gaa jaamu di lor waaye di seet na ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la waaye tam di fàttali ni yàlla mu ñuy dégg saa su nekk ñu ragal ko dëgg-dëgg ragal te fexe ak di ñaan ak di sàkk te moytu di faatu ci lu ak jullit waaye yàlla moo ñuy dégg ñu ragal ko tey waxante lu jub ak lu rafet ci suñu biir ndax nee na wax ju rafet wax ju jub dana tax seeni jëf yéwén dana tax yàlla jégal leen te loolu mooy tax ñu gën a màgg mbokk yi nit doomu aadama wala mbindeef nga xam ne ñaar rek moo am mooy yàlla bi aji bind nga xam ne leneen lu dul moom rek mbindeef nga saa su nekk kooku nga xam ne moom la ñu bind day aajowoo jëm ci boromam bi ko bind waxtu bu nekk ak saa su nekk ndax yàlla mi aji bind moom rek mooy aji doylu nga xam ni mooy ganiyun waaye keneen ku dul moom rek faqirun ilayhi keneen ku dul moom rek aajowoo nga jëm ci moom subhanahu wa taala mooy borom kàttan moom rek moo mën a dimbali nit ci coobareem ñaan nag nekk jumtukaay boo xam ni doomu aadama bi mën na koo jëfandikoo ngir jege boromam waaye doomu aadama bi mën na koo jëfandikoo ngir faj ay aajo waaye doomu aadama bi mën na koo jëfandikoo ngir sàkku ndimbal ak ndimbal lu mën di doon bu ko defee suñu xutba tey bii li muy leeral ci tënk mooy ñu xam ni ñaan ngànnaay la ñeel ab jullit bi nga xam ne mu'min la ngànnaay la ñeel ab jullit waaye ñaan tamit ak jaamu yàlla la waaye ñaan tamit toroxlu la jëm ci sa borom subhanahu wa taala waaye ñaan tamit ak nangu la mooy reconnaître ne yow ab jaam nga yàlla mooy sa borom saa soo xam nit kaa ñu tàllal ay loxoom jëmee ko ci kaw di ñaan boromam loolu dafay tëkkale ak nangoom ak njaamam waaye ak nangoom ak ñàkkam waaye ak nangoom ni suñu borom rek mooy al-ghaniyyul hamiid yàlla wax na ci alquran fadu allaha muxlisina lahu diin nee na ngeen ñaan yàlla tey sellal lahu ad-diin tey sellal diine ji loolu dafay tegtale ne ñaan gi la wax nga ñaan ko te sellal ko ba noppi indi baatu diine dafay tegtale ne ad-du'aa diinun maanaam ñaan ci boppam nekk diine la kon bul jàpp ni yow nit ki saa yoo ñaan bu ko jàppee mbir moo xam ne faaw da ngay nekk ay jafe-jafe rek def ba am soxla mu tëral ko def nga tàllal sa loxo di ñaan loolu naam loolu lañ war a def waaye ñaan jéggi na loolu maanaam ñaan dafa war a ànd ak jullit bi mu di ko def ngir jàpp ni ñaan diine la ci boppam moo tax mu ne la na ngay sellal sa ñaan loolu dafay tegtale ni ñaan dafa war ñu sellal ko ndax diine la waxaat ni wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin wax ni suñ borom dafa wax ni na ngeen ma ñaan ma nangu waaye ñi nga xam ne dañoo rëy di ma bañ a ñaan di ma fi teg bi nga xam ne buñ amee seen yitte wala seen soxla seen xel bu dem ci man buñ ma ñaan yàlla nee na ñooñu day jahannama la ñuy tàbbi te buñ fa tàbbi danañ fa sax li mu wax ni inna lladiina yastakbiruuna an ibaadati loolu mooy tegtale ne kon ad-du'aa wa ibaada maanaam ñaan nekk ak jaamu yàlla la waaye du pour faj ay soxla rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci loolu daal ni ad-du'aa huwa al-ibaada maanaam ñaan ci boppam nekk moo di ak jaamu yàlla dëgg ndax saa yu ko jaam bi toogee di def rek mi ngi nangu jaam bi mu nekk ak jaam waaye di nangu itam ki mi ñaan ni mooy borom bi subhanahu wa taala te boo xoolee yonente yi jiitu lépp yëpp seenu risaala loolu dong la wax nga fexe ba nit ñi ni woo nangu seenu jaam waaye nangul suñu borom ak nguuram jëlee nañ ci Abu Hurayra radiyallahu taala anhu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku mu dul ñaan man lam yas'alillaha yaghdibu Allahu alayhi maanaam nit ki nga xam ne du faral di yëkkati ay loxoom di ñaan borom kooku yàlla daf koy mere
nga gis ne suñu borom wuute gi mu wuute ñi mu bind mu xaalaqatu ko maa xalaq nga xam ne bokk na ci ñaar fukki ñi gëm loolu bokk na ci li koy firndeel maanaam fi ne nit mën naa jékki-jékki sax di yëkkati daal di la ko may bis bu set nga xam ne saa yu xëyee am na lu mu lay may waaye loolu boo ko tàmbalee soññ rek di xëy naan ko jox ma lan ma digoon ak yooyu da nga koy tàmbalee soob waaye borom bi moom ki dul def loolu moom moo ko soob maanaam ki ku dul ñaan moom lay mel nit nag moom ki koy ñaan toujours moom lay mel kon dafa yell ci nit bu nekk muy ñaan yàlla ak di sàkk ci moom lépp lu mu aajowoo moo xam aajo yu sew la wala yu dijji mooy aajo yu jege wala yu sori waaye nag du pour aajo rek ni ma ko waxee ci lu weesu rek waaye jéggi na aajo waaye ak jaamu yàlla ndax boo xoolee mbir yëpp ci loxo borom subhanahu wa taala la nekk même boo koy jaaree ci keneen muy tawassuli kooka dafa lay defal intervention bi suñu borom rek waaye décision bu mujj ba moom ci yàlla lay jógee ndax moom mbir yëpp moo tax yàlla moom nag la maa ñaari ma awtay maanaam comme nam ma jox amul kenn koo xam ni mënati na laa xel waaye comme nam ma xalit amul kenn koo xam ne mënati naa jox wa in yamsaska Allahu bi durrin falaa kaashifa lahu illaa hu yàlla bu bëggee laalal nit lor amul ku ko mën a wuñu ku dul moom waaye bu bëggee laalal nit aw yi amul ku mën a delloo yëngu yeneen ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni maa min muslimin yad'u laysa bi ismin wala qati'ati rahimin illa a'taahu Allahu ila salaas maanaam amul benn jullit buy ñaan boroomam te fekk condition yi mat la nag maanaam amul bàkkaar maanaam am bàkkaar dana tax boo ñaanee dañ ko wuyu kon ki nga xam ne dafa am bàkkaar buy ñaan yitteem yëpp na doon ñu jéggal ko bàkkaar ba noppi moo tax da ngay gis ci yenn ñaan yi sax bu ñu la koy jox dañ naan la nga jiital istighfar téeméeri yoon wala nangam nangam ngir la ngir ki la koy jox xam na ne boo tëbee def dem ci soxla te fekkee yaa ngi fese gi bàkkaar suñu borom dafay delloo kon dafay baax ci kii ñaane mu lañ ma xolam ba xam andiwul bàkkaar ak yu demee ni noonu bu fekkee ne da ngaa nekk kuy dog ak bokk da nga ci loolu tam da nga ci dégg important bi jóg ak mbokk am maanaam boo doonee nit kuy dog ak bokk booy ñaan di ñaanal sa bopp la nga ñaanal keneen suñu borom daf koy delloo du nangu nee na yooyu yëpp nag bu amul yow amoo ay bàkkaar doo nit kuy dog ak bokk boo ñaanee suñu borom dana ko nangu waaye nangu bi nag néew la ni da nga ciy jot ca saasa maanaam mën naa am mu jox la ko ca saasa nga gis teg sa bët mën naa mu dugal la ko feneen foo xam ne yëgoo benn mu dencal la ko ba yomal xiyaam wala fekk dafa am ñaawte foo defoon te fàtte ko jéggul woo ko mu fàtte ko buntu boobu maanaam li nga ñaanoon ci lu rafet mu fàtte ko buntu booba jël ñaawte ko jële ko wala mu janal la ci janal lot yoo xam ni mi ngi ñëw ci yow yëgoo ko woon ba di ko ñaan suñu borom jañ ko mu dellu nee na bi saxaaba yi déggee xadis boobu dañuy wax yonent bi daal ni waaw ñun bu fekkee nag kon lu waaye ñaan suñu borom may la ñun buñ déggee ci ñaan di baral fi mu toll di ñaan nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko lu ngeen bari la ak ñaan suñu borom moo leen ëppale maanaam seen yitte noo mën di toll li suñu borom am moo ko ëpp maanaam dana leen may te du wàññi ci lim am dara muy allahu akbar jëlee nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne Abu Hurayra mooy saxaabi bi ëpp lu mu nekk ci ay xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni laysa shay'un akramu ala Allahi min ad-du'a nee na amul mbir mu gën a rafet amul mbir mu gën a jekk amul mbir mu gën a tedd ci yàlla ci jaam bi muy ñaan maanaam li gën a ni ñu ko mën a misaale léeg-léeg ngay waxtaanee nga ne ko ana lan moo la gën a neex ci sa àdduna mu wax la ko loolu dafay am ci suñu borom mooy suñu borom li gën a rafet ci moom mooy jaam bu sell bu toog jublu penku banque ay tànkam yëkkati ay yoxoom tàllal di toroxlu di ñaan borom subhanahu wa taala loolu mooy li gën a rafet mooy li gën a tedd fa yàlla ba tey mu wax moo wax la ne Yonent bi sallallahu wax ne yàlla day guddi bu nekk dafay wàcc ba ci asamaan si ñu gën a jege mooy as-samaa dunya ba mooy bu guddi gi buñ ko xaajee ñetti xaaj ba ca mujj mooy sulusul axir nee na yàlla di wax ni te waxtu lay fekk li ëpp ci nit ñi di nelaw yàlla di wax ni ana kan moo may ñaan ma nangu ma may ko ana kan moo may laaj ma jox ko ana kan moo may jéggalu ma jéggal ko kon tamit da nga ci dégg ni waxtu woowu waxtu ñaan la ndax ñaan tamit am na ay zaman am na ay makaan
boo ngeen liiree Masaalikul Jinaan ca buntu yu mujj ya di nga gis ni sëriñ bi détaillé na ko bu baax a baax. bokk na ci waxtu yooyu nag mooy waxtu njël alxuraan sax wax na ko bi asxaarihim yastaghfiruun ci melokaan nit ñu baax ñu la bokk na ci bërëb yi ñu nangoo ñaan mooy Arafa bokk na ci zaman yi ñu nangoo ñaan mooy waxtu dog ak yeneen ak yeneen bari na waaye waxtu wi ci la bokk. lii nag mbokk yi tax na ñaan saxaaba yi nga xam ne ñoom dégg nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nañ diine ak nit yàlla yi ñoom yëwale wuñ ko woon rek ci am aajo ñaan suñu borom faj ko wala am jàppale ñaan suñu borom dindi waaye dañ jaamu yàlla li Yonent bi wax ne ñaan moom la ak li mu gën a rafet ci suñu borom moo tax ñoom dañ koo jëloon sax boole bi seen i jikko nga xam ne ci seen i jikko la bokk ñoom saxaaba yi. teewul tamit bépp jafe-jafe bu musaa nekk wala aajo yu bëgg ñaan lañ koy jëfandikoo boo xoolee mën nañ ci tudd ay yonent yu bari yoo xam ne alxuraan moo leen nettali lu mel ni Nuux alayhi salaam bi nga xamee ni woote na ci biir nitam yi ay at yu bari ñu lànk ko wuyu ba mu demee ba jaaxle te xam ne ñii moom xëy na suñu borom nangul ñoom ak bindeeku dafa tàll ay loxoom ñaan yàlla wax ne ko suñu borom laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara boo amatu benn espoir ci woote bi wax ne ko bu leen fi bàyyi mukk ñoom yéefar yi ndax boo leen fi bàyyee dañuy sànq seen yeneen jaar yi war a juddaat maanaam solution bi daal dafay mel ni ñi fi nekk ñëpp na nga la raxas ban set nga indi ñu bees ndax boo leen fi bàyyee bu ñu amee ay doom it ay saay-saay la ñuy doon ndax cëral leen yar daan na ko rabbi ighfir lii wa li waalidayya maa ngi ñaan nga jéggal ma ak sama ñaari waajur ak képp ku ma nangoo topp di gëm moo xam góor la wala jigéen waaye tooñkat yi moom bu leen doon lu dul toxtaange te ñaan kooku suñu borom daf ko daal wuyu fa kaanat natijatu fiimaa qaala taala dafa wax ni fa fatahnaa abwaaba samaa'i bimaa'in munhamir ci beneen aaya dafa tegtale ni nangu na ñaanam bi mooy dañoo ubbi asamaan daal di wàcc am ndox bu bari waaye fajjarna al-arda uyuunan ñu xar suuf si ballal ay bëti ndox yooyu daje ñëpp alku waaye moom suñu borom noonu ko musal moo tax mu ne wa hamalnaahum ala zaati alwaahin wa dusur mooy gaalam boobu ak ña ko gëmoon. waaye Ibrahima alayhi salaam tamit di xalilullahi ba nga xamee ne jaar naa ko noonu la fi ñu jaar ak ñoom bañ bëggoon koo lakk te mooy ba mu tasaare seen xërëm yi ba bàyyi fi benn ba ñu ñëw ni ko def lii mu ne leen ki ci mag xërëm boobu laaj leen ko ndax dafa bàyyoon bu gën a mag ba benn waaye ni déggoon naa ngóor si di ko tuddee te mooy Ibrahima bi ñu ko woowee mu ñëw ba def ay pexe ba bëgg koo lakk Ibrahima dafa ñaan borom bi subhanahu wa taala te mooy dafa wax ne hasbunallahu wa ni'mal wakiil yàlla nee na nangu nañ ñaanam boobu ndax résultat ñaan ba mooy fa qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman ala Ibrahim mooy leen def ci ay pexe lépp ba Ibrahima delloo ci boromam ñaan ko wéeru ci moom wakkiilu ci moom suñu borom daf ko musal ci sawara woo te mooy mu am sedd waaye sedd boo xam ne dafa ànd ak jàmm ñoom ñi doon def pexe nag wa araadu bihi kaydan fa ja'alnaahum al-akhsariin loola suñu borom daf koy def ñu perte. yonente yàlla bii di Yunus alayhi salaam moom it ci bërëb boo xam ne dafa jëfandikoo ñaan ci ak jaaxle boo xam ne daf cee nekkoon te mooy borom subhaanahu wa taala daf ko yónni ci ab dëkk di ko wooteloo mu woote kenn wuyu ko mu mer daal di gàddaay génn ci dëkk ba dem ca tefes ga fekk gaal bi départ mu dugg ci bi mu ci duggee dem ba ci biir géej gi gaal gi di yëngutu ko tar capitaine gaal bi daal ne ah lii de bu ko gaal bi mosaan def rek am na jaamu mooy ak sangam ñu daal di def li ñu tegoo bant bi ñu ko defee bant bi dal yonente yàlla Yunus ñu xam ne kon moom moo newul ci am njub te dëgg la ndax moo dem démissionné ci woote bi dem yoonam ndax li dañ ko wuyuwul mi ngi mel ni rek ngay jàngale di jàngal nit ñi mënuñoo xam nga bàyyi jàngale ma te fekk ne suñ borom ci dëgg-dëgg mooy xam ne yow jàngale rek moo la wax bi ñu defee noonu ñu jàppoo ko nag sànni ko ci géej gi aw jën wan na ko mu ne ci ak jaaxle ne ci diis ne ci naqar tax gisul kenn ku ci wallu mu saxoo di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin di wéetal borom bi subhanahu wa taala ak sellam di reconnaître ni moom moo ne ci ak tooñ ci loolu la ko suñu borom jéggale te mooy ñaan boobu mooy fastajabnaa lahu wa najjaynaahu min al-ghamm ñu musal ko ñu nangu ñaanam musal ko ci njàqare la ba nekkoon wa kadhalika nunjil mu'minin te nee na noonu rek la ñuy musal nag ay way gëm yëpp ci saa su nekkee ci njàqare di ñaan suñu borom ba sax aaya bi sax na ni képp koo xam ne da ngaa ne ci stress
dirul ngay dem di jël cigarette wala leneen ak leneen wala di mer wala di saaga wala def yëpp waaye saxoo di wax rek laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin diir bu gàtt da ngay gis ni sa stress bi yëpp day dañ ndax yàlla mu ne ko kazalika nunjil mu'minin bu fekkee ay gëm nga rek noonu la ñuy musal ñi gëm ñëpp te it suñu borom saxal na ci beneen aaya bi loolu ñaan boobu moo tax ñu musal falawlaa annahu kaana min al-musabbihiin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athuun nee na bu ñëwee tool ci biir jën boobu lañ koy bàyyi ba yomal xeer mooy nekk bàmmeelam ba yomal xeer ñu gis ne Sakariya alayhi salaam it jëfandikoo na ko ci toog lu yàgg moom soxnaam mënuñoo am doom mu ñaan boromam ni ko dama bëgg nga may ma doom rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin waaye suñu borom daf ko wuyu fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yahya wa aslahnaa lahu zawja suñu borom daf ko wuyu ba noppi may ko doom ji tudd Yahya moom Sakariya kon ba noppi yiwénal soxnaam kon nag loolu tamit dafay tegtale ni ñaan ak yitte ju mën di doon rek boo ñaanee suñu borom mën na koo nangu ndax nett li bu ñu koy nett ci alxuraan bëgg ñu koy ñaan ak problème bu ñu mën di am rek ni ko noonu Ayyuba alayhi salaam moom problème bu feebar la amoon moom dafa feebaroon ba yaram bi saxe ba wax nañ ni boo musaana taxaw ci fekkul ngay jooram di xool nopp bi sax da ngay seen beneen nopp ba ni fi bën bi jaar ba ci beneen nopp ba ngir sax yi jëfandikoo bu ñu jëfandikoo ay yuuram ak i yuqam ba deseetul dara eggoon na foofu ci tawat waaye mu ñaan suñu borom jàmbat ko anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin yàlla lor de laal na ma te yow yaa gën a yërëme ku mën a yërëme suñu borom daf ko wuyu fastajabnaa lahu fa kashafnaa maa bihi min durrin wa aataynaahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indinaa wa zikraa lil-'aalimiin yàlla ne ñu wuyu ko wuññi lor gi newoon ci moom ba noppi delloo ko waa këram ndax feebar bi àggoon na ci ñu sànni ko ca àll ba ak wéetaayam ndax mënatul nekk kenn noonu tamit Moussa alayhi salaam noonu la jëfandikoo waa ñaan waxtu bi nga xam ne Firawna moo koy dàq mu ànd ak banu Israayil ba ci Bahru Xalsuum bu ma agsee ba Firawna soreetu leen mënatuñoo dëkk ndax Firawna ngi ñëw ak i soldaaram mënuñoo jaar ci géej gi waa banu Israayil ne ko Moussa innaa lamudrakuun ñii dinañ ñu dabbe wax ñu boobu fan la ñuy jaar Moussa leen kallaa inna ma'i rabbii sayahdiin déedéet duñu dab suñu borom danañu gindi ci saasa fa awhaynaa ilaa Muusaa an idrib bi'asaaka al-bahr fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka-tawdin 'aziim foofu tamit dañoo demoon ba tàbbi ci biir ay problème yoo xam ni amatul benn solution waaye nag ngëmu yonente bi ànd ak xam borom mu leen suñu borom danañu gindi ci la ko suñu borom yenkee wala ne ko jëlal seet bi nga dóor ko ci géej gi mu def ko géej gi xar ñu jàll daal di mucc ci situation yooyu nga xam ne nekkoon nañ ci. ni ki noonu kilifa yonente yi yëpp ñu tudd nag te gën ci ñoom di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it bi ko yàlla yónnee mu nekk Màkka di woote te mooy wa anzir ashirataka al aqrabin nga xam ne woote bi ci diinam la ko yàlla wax mu tàmbalee ko ba mu ko tàmbalee ay tartar ak i métit yu bare fekk ko fi mu jaaxle lool ki ko njëkkoon a gën koo toppatoo rek mooy suñu yaay Xadija moom it ndeysaan mu daal di faatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle lool gàddaaya Màkka dem Taif ngir ñu wallu ko ba mu demee fekk waa Taif mel ni ñu gën a tar waa Màkka donte ay bokkamoon ko ñu boole ko ñi seen xel neexut mooy dox ji ak xale yi di ko dóor ak di ko sànni ay xeer ba aw yaramam di nàcc mu génn dëkk bi dem ca àll ba ànd ak bu jaaxle lool dafa yëkkati ay loxoom wax suñu borom ni ko allahumma ilayka ashku du'fa quwwati sama doye bi kii ma doye di kàttan nga xam ne amu mel kenn ko ànd ak man di ma dimbali maa ngi la koy jàmmat wa qillata hiilati amatuma tamit benn pexe sama solution moom jeex na tey nit ñëpp doye dal nañ ma te yaay ki gën a yërëme ci way yërmande yi yow yaay boo buuru ñin doye di yaay sama borom ci kan nga may wakkil yàlla ana fan nga may wér xanaa ku dul yow ndax danga may bàyyeeg noon yi wala ndax danga may bàyyeeg ñoo xam ni say noonu la ñu moom sama mbir waaye suñu borom daf koo wuy ci saasa ndax daf koo jox solution solution bi mu njëkk a jox mooy dajale ko ñaari nasaraan yoo xam ni am nañ diine ba noppi nekkoon ci tool boo xam ni ñoo ko doon liggéey ñu teral ko may ko mu lekk may ko mu naan loolu itam dafay teg sa jàqare bi mu newoon bi mu ñaane rek ci la ko ci suñu borom jële ni ko noonu nit yàlla yi ñu mën cee jël misaal kenn di Cheikh Ahmadou Bamba
nga xam ni taalif na ay xasida yu bari yoo xam ni xasida ñaan la waaye am na bis boo xam ne dafa tawat bi tara ba àgg sax ci mënut a yor xalima di bind mu daal di digal kenn ci waa këram di soxna Awa Bousso mu woo ko mu ñëw toog ci wetam sëriñ bi di ñaan boroomam muy xasida Matlabu Chifaay Matlabu Chifaay sëriñ bi moo ko wax waaye bindu soxna Awa Bousso moo ko njëkk a bind ndax boobu amul kàttan bind ndax tawat mu tàmbali def tarjumaan di ñaan boroomam daan ne hamdan liman si danaa wa daay soxna si bind mu ne wa murshidi sifaay wa dawaay soxna si bind noonu la ko topp ba xasida gi jeex foofu tam mu wane fi yoonu ñaan maanaam dañu bëgg toujours nit ki ñaan nay sant yàlla ba noppi tagg ko waaye julli ci ab soppeem maanaam neexal ni ñu ko mën a waxee la bu doon ci nit ñi da nga koy neexal ak di ko baax yàlla nag boo koy ñaan foofu ngay jaar mooy jaaral ci sant ko ak tagg boo noppee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën dindi leen loolu uslub boobu ci la sëriñ bi jaare te alxuraan noonu la ko jàngale boo gis suratul Faatiha nga xam ne sirru alxuraan bi yëpp ci la nekk dafa tàmbali ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tàmbali nag di ñaan ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ba saa bi jeex loolu la jëfandikoo fii mooy maa ngi sant yàlla bi nga xam ne moo wàcce tawat waaye moo wàcce tam saafara wa murshidi shifaa'i wa dawaay man amala ibaada bi du'a nee na moo digal nit ñi ñu ñaan ngir lan li yadfa'u bihi anil balaa ngir bu nekkee ci balaa bu ñaanee borom bi subhanahu wa taala wuyu kon boo ko toppee ba xasida gi jeex xasida ñaan la ci njëlbeen bi di nga gis ni uslubu ñaan itam wane na ko ci kon mbokk yi loolu liñ ci mën a jànge rek mooy ñaan am na dayoo bu kawe kawe ci islam mooy dees na ko def ngir nekk ci jaaxle waaye dees na ko def ngir ay aaja yu faju waaye des na ko def ngir jaamu yàlla des na ko def ngir nii diine la te boo xoolee yonent yi ñu fi la wax yëpp ku ci nekk problème bi taxoon ngay ñaan bokkut ak sa morom yàlla dajale ko nekk ni ci alxuraan kon dafay tekk ni problème boo man di am ci àdduna rek ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax moom moo la ko teg te mi ngi koy gis tey xam nga solution bi tey waxoon na ne wasta'iinu bi sabri wa salaam maa ngi leen di dénk ngeen ni dimbali ko muñ bu jafe-jafe amee waaye boo bëggee teggi problème bi tam na nga dem julli maanaam na nga dem nga jàpp nga julli nga ñaan sa borom ngir borom bi subhanahu teggi la ko wala ngir mu fajal la